alxaaji Mbàkke Tànjan diine waaw am na fi cër Mbàkke Yaasin ma ca seeseen leeral na njaare أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli di mbokki taalibe yi gannaaw bon santaate suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di xayru xalqillahi kullihim ñoo ngi julli ci sayidil wara ñoo ngi julli ci sayidil naas ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni moo waral suñu borom bindu lépp lu mu mës a bind ngir taralee ko moom sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom moom mi dara tawul yàlla na suñu borom dolli barke yonent Yàlla Muhammad leen fàtt ànd ak seen xarit seen mbokki taalibe seen soppe Cuun Bëgg Bamba tey nag macha allah dafa dala sëriñ Ibrahim Mbàkke Tànjang mu sëriñ Omar Tànjang macha allah di xalifa alxaaji Moodu alxaaji Mbàkke Tànjang fële ca Jurbel yaakaar naa nag loolee duñ ci sori dañuy bàyyi sëriñ Birahim mu nuyoo sëriñ Birahim ñoo ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen ziara di leen tatagal ci li ñu dëgmal moo di al mawlud di weeru gàmm di juddu Yonent bi waaye di nuyu sunu xalifa sunu wasila muy sëriñ Omar Tànjang nekk fële si Jurbel di ko ñaanal yàlla guddal fan yi di nuyu porte parole ba muy alxaaji Baay Ñas Tànjang di ko nuyu bu ñu ko nuyoo rek mu yóbbaale waa kër alxaaji Mbàkke Tànjang ñëpp di leen ziare. macha allah ci noonu xam naa balaa ñuy tàmbali ñoo ngi ñu nit di ziara Serigne Omar Tànjang wax fa dëgg yàlla di sunu Serigne di sunu wóllëre macha allah di ku baax wax fa dëgg yàlla di kilifa waaye wax fa dëgg yàlla yëgul benn yoon cëram woyof macha allah ak tamit ki nga xam ne wax fa dëgg yàlla mooy sunu buntu ca kër ga di Baye Serigne Baye Ñas Tànjang wax fa dëgg yàlla moom it laaxaroo daal moom ci loolu la ñuy mën a wax ci moom sëñ Omar macha allah sëñ Birahim ñu dëgmal weeru gàmm weer bi moom yaakaar naa béglante ci yonent bi mooy am loolu mën a béggalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw sëñ Cuun maa leen di la ziarawaat rek di wax ne yonent bi nekk xayrul wara nekk gën gi mindeef nga xamante ni ba tax maam moo ne innal awalima liha wa saafilaha waaye nag ashiatun talaat min afdali nasami nga xamante ni léegi jamono ji yàqu na maanaam mën naa ne ndaxte léegi nit ñi jamono yi paas yaa ngi dégg nit ñi jël jër yonent bi teg lu nekk waaw ba nit ñi naan ba mam Moodo waxee ne innal awalima li ma wax noonu léegi nga xamante ni sun borom ba mu nammee ne maa jël yonent bi sama leer laa jël bind ci yonent bi am nañu ko weddi ba nga xamante ni ci misaal nee nañ yàlla bu jëlee ci leeram bind ci yonent bi kon yàlla dafa manqué am nañu dikkate ko loolu noonu waaye ci misaal boo jëlee sondeel taal ko boo ko taalee ba mu tàkk jëfal ci beneen sondeel teewut la ne woon ke sondeel bi day tàkk ñoom nag nee nañ teewut nee nañ yàlla dafa manqué comme que yàlla dafa jël ci leeram bind ci yonent bi nee nañ leeru yàlla dafa manqué waaye dafa fekk xamuñ leer nekkul luy manqué ndaxte bu ñu waxee loolu ne mi nee nañ boo jëlee 10 000 francs génn ci fukki dërëm may la ko ma may la ko 10 000 francs yi maratut kon nee nañ leeru yàlla yi buñ ci bindee yonent bi yàlla matul waaye dañoo xamut waaw waaye li ma la wax noonu rek ci sondeel su ma yoree sama téléphone jël am sama benn son nga bëgg ko ma partagé la ko teewul damay am son ba léegi yonent bi nag ñu dëgmal ko muy juddu yonent bi muy gàmm fas yéene cee def waxtaan wu am solo ba nga xamante ni yonent bi bu ñu xoolee ci suñu mag ñi rek tàmbalee ko ci yàlla ci xiyaas mu ne xalaqatuka li ajlika wa xalaqatuka li ajlika suñu borom lu mu wax foofu mu ne bind naa la ngir sama bopp waaye tamit bind naa ñu dul yow ngir yow suñu borom bind na yonent bi ngir boppam waaye suñu borom tamit bind na ñu dul yonent bi
ngir yonent bi kon ginnaaw yàlla yonent bi moo fi nekk mooy koo fi gis rek yonent bi moo la féete kaw kon yonent bi rek moo fi nekk buñ demee ca maam alxaaji malik newaan na innal awalimaa liha wasaafilaha ashibatun talaat min afdali nasami waaye tamit buñ demee ci ki ñuy wax maam xalifa ñas mu ne lawlaaka lam yakun kullu kawnin bahjatin wa bahli wa tajli bii ka xalmaawu anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin buñ demee ci imam bikri yu ñëw ne ma arsala rahmaanu aw yursilu min rahmatin tashadu aw tansilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaxtasu aw yastasu mu ne illaa wa taa al mustafa abduhu nabiyuhul muxtaaru mursalu kon wax yooyu yëpp sun mag ñi baax ñooñ di ko wax ci yonent bi buñ demee ci Cheikh na Tijaani mu ne inna jamia anbiyaay nubuwata anhu fi risalaati wa xulafaau lahu fi maratibihi alayhi salaam buñ ñëwee ci sun kilifa ji sëñ Amar Tàñña mu ne taaha a anta xasaamatun am xasmalun am aylamun turwi maa di sa muqtiun am anta nuurun sayuna bika saatixun am ibratun fil fawzi yawmal marjiun ak mboolem la ci aju kon buñ jëlee wax yooyu ci mag ñi rek jërutul ñu fiy nekk di déglu képp koo xamante ni day taqal jër yonent bi jàpp ne wax yooyu rek buñ ciy sukkandikoo yonent bi nekk na waxuma laa mag ñooñu rek mais yàlla lim julli ci yonent bi ci alxuraan buñ ci sukkandikoo rek yonent bi amul kenn kuñ koy tëkkaleel ba nga xamante ni ma ne fa minhum man yamsi ala batnihi wax jooju noonu dafa nekk wax ju am solo mu ne wa minhum man yamsi ala rijlayni wa minhum man yamsi ala arba'in yaxluqu llaha ma yasa yonent bi ko yaayam ëmbee mbooleem luy dox mbooleem luy raam mbooleem luy naaw ñoom ñëpp bokk nañ ne yaay yonent bi ëmb na ka nga xamante ni mooy gën gi mindeef muy xayrul wara kon yonent bi amul morom te yonent bi ko yaayam ëmbee jamono jooju noonu mën nañ ne jigéen juddu ca buñ ko waxee nag bul ne góor moo gën jigéen góor moo gën jigéen wala jigéen moo gën góor waaye dafa nekk mbir mu am solo jamono ji ñu ëmbee yonent bi jamono jooju noonu yàlla dafa wax malaaka yi nga xamante ni mooy wàllu ëmb yi ne ko bu ci jigéen juddu jamono jooju jigéen juddu ci muy bis bu rëy ñu koy màggal di ko waajal fële ca Jurbel te di si woo ñëpp waaw nekkoon lu gàtt lu ñuy sànn ci yonent bi rek sëñ Cuun kon waxtaan waa ngi noonu ci sama yonent yi ñu nekkoon lu gàtt lu ñu ciy sànni rek nga xamante ni dafa temps bi moo ko mayewul waxtaan waa ngi noonu. macha allah di ko gërëm moom baax a baax sëriñ Ibrahim Mbacke Tandiang sëñ Ibrahim léegi wax fa dëgg yàlla yaakaar naa nag ku boo waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta wàcc nag nga laal ci sëtam boobu muy Seydina Cheikh Chérifil Fatimi yaakaar naa lan nga nu mën a it mosal ci Seydina Cheikh. waaw bu ñu déggee question boobu noonu day nekk question boo xamante ni question bu ñu neex la ndax boo ne ñu dañ ñoo bëgg a wax ñu waxal la kan mooy Cheikh na Tidiane day nekk lu ñu neex Cheikh na Tidiane yi yilif tarixa bi Cheikh muy tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane mën nañ ne moo ne ca bopp ba moom Cheikh nekk góor yàlla gu mag Chérif moom Cheikh mi ngi dëkk ca fu ñuy wax Aynu Maadi waaye tamit mi ngi juddu ci at mu ñuy wax 1735 moom Cheikh na Tidiane yi mi ngi génn àdduna 1815 yaakaar naa 1735 ba 1815 yaakaar naa 80 ans la boo ko calculer 80 ans la te nii sun mag yu baax ñoom lépp luñ bind rek boo xoolee ba ca biir rek mboota nga ca suñ bakar si baytam boobu ne waxa yax nee na Cheikh Tidiane mi ngi dund 80 ans boo fekkee dangaa jàng rek jaar ci kaw nag ne waxaasa yasxabu bil jiddi nabi sarafan rek di ko wayantu rek wala nga jàng ko noonu rek doo ci xam dara waaye yasxabu yaakaar naa boo ko adatee day nekk 80 yaa 10 la chat 60 la xa yaakaar naa 8 la ba 2 boo ko boolee day nekk 80 sëñ Babacar tënk ko fa noonu ci xasidaam boobu noonu Cheikh Tidiane dund na 80 ans ginnaaw bu mu dundee 80 ans moom Cheikh na Tidiane
yaayam ñu koy wax ku ñuy wax Aïssa baayam mi ngi tudd ku ñuy wax Muhammad moom noonu Salim moo ko jur boo déggee ñu naan ko Salim Tijaani moom dafa am maam boo xamante ni dafa tuddoon Salim loolu moo waral Salim boo demee Maroc wala ci dëkk naar yi ñoom ñoo ëpp lu ñuy wax Salim loolu moo waral Salim Cheikh na Tijaani ginnaaw bu mu juddoo dund dund 80 ans yaayam tudd Aïssa baayam tudd Muhammad moom bi muy am 16 ans si la ñàkk ñaari waajuram bi muy am Cheikh na Tidiane bi muy am fukki at ak juróom benn si la ñàkk ñaari waajuram ci benn bis muy lu metti waaye tamit taxut na yàlla yaree woon yonent bi noonu lañ ko yaree Cheikh na Tidiane amul bi yaayam ak baayam donte ñoom teel nañoo génn àdduna teewut mu am benn gàllankoor bi muy am fukki at ak juróom benn ci la yaayam ak baayam ci lañ génn àdduna Cheikh na Tidiane nag ginnaaw ba mu juddoo dund 80 ans bi muy am 16 ans yaayam ak baayam doon ko ginnaaw bi mu amee 21 ans si la xam mbooleem luy xam-xam mbooleem lu nit di gëstu ci xam-xam fiq moo xam-xam bu mu mën a doon Cheikh na Tidiane bi muy am 21 ans ci la ko xam bu doonoon jamono ji nag nga xam ko wala ma xam ko dangay daal di kaalaw commencé woote Cheikh na Tidiane bi mu amee 21 ans ba xam loolu noonu taxut mu kaalaw ci la commencé nag ne acca day wér Cheikh na Tidiane dund na 36 ans Cheikh na Tidiane dund na 36 ans xamut gisagut luy tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane tarixaam Cheikh na Tidiane dund na 36 ans gisagut tarixa bi yooyu yeneen tarixa yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll waaye ci 36 ans bi jàpp 44 ans ci diggante boobu noonu ci la jotee tarixa Cheikh na Tidiane kon bu ñu nee la Cheikh na Tidiane dund na 80 ans 36 ans yi xamul li tarixa bi waaye tamit Cheikh na Tidiane tarixa bi dund na ci 44 ans moom Cheikh na Tidiane yi waaw dund na ci 44 ans yaakaar naa loolu boo ko boolee dana la jox 80 ans waaw Cheikh na Tidiane yi ci buñ la ko décortiquer moo nekk noonu. macha allah ci noonu waaye di yonent bi macha allah Cheikh na Tidiane yi nekk na ku ndróog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi waajal bisam nekk na ku ndróog yonent bi ba ñoom di génn ci ay wax nga xamante ni moom daana ko wax mu ne ruuxuhu wa ruuxihi hakaza Cheikh na Tidiane nee na yonent bi ak moom nee na ñoom ñaar nii lañ def comme ñaari baaraam yi nii lañ def sorantewul waaye nag newul ne man maay sama maam waaye dana ruuxuhu wa ruuxihi hakaza nga xamante ni boo waxee benn wax dana la laaj foo ko teg liñ naan boo teggee dara da nga teg dara Cheikh na Tidiane yi nag biñ waxee loolu noonu jëlee nañ ci waxi Muhammad bahru nubuwati Muhammad ku ne xam na mooy bahru nubuwati mooy tëbb képp koo xamante ni rek mos nga ci géeju yonent bi moo la naan daal moo la mosal ci géej googu noonu buñ nee bahru nubuwati nag yonent bi moo ko am waaye tamit buñ jimee xool Cheikh Tidiane lan moo ndróog moom ci lu mel ni bahru nubuwati dañ naan bahrul wilaayati mën nañ ne wilaaya képp ko am yaa ngi ko jëlee ci Cheikh na Tidiane grâce à Cheikh na Tidiane waaw kum Cheikh ku mu neexu rek doo am wilaaya muñ ne bahrul wilaayati nag Cheikh Tidiane buñ la waxee loolu nit mën naa am wilaaya waaye wilaaya kenn mënu koo am ba romb Cheikh na Ahmad Tidiane waaw buñ jëlee waatee ci wax yonent bi nag nee na aadama wa man duunahu taxta liwaahi yowmal xiyaamati yonent bi nee na yowmal xiyaam li ko dalee ci aadama ba ci yonent yëpp nee na yowmal xiyaam keroog sama ron parasol la ñuy nekk ñoom ñëpp Cheikh na Tidiane yi buñ jëlee ci moom tamit mu ne xaddamaaya haataani ala raqabatin kulli waliin min ladun aadama ila nafs fi suuri Cheikh na Tidiane nee na loolu nga xamante ni wax na ko te nit ñi mawutu ko wax ba àdduna bi tukki ku ko wax alku nee na mbooleem wàll yi ñoom ñëpp jël naa leen sama ñaari ndëgg tànk yi ma teg leen sama kaw nit ñi mu ko wax Cheikh rek moo leen li foofu boo fa déggee mooy Cheikh Tidiane moo leen extérieur moo leen féete kaw buñ jëlee waatee ci wax yonent bi mu ne xatama nubuwati ku ko am yonent bi waaw mooy tëj wàll yi yonent bi mi ngi mel ni ay lamp yu tàkk rek waaye projecteur yi ba mu ñëwee lamp yëpp a fay yonent bi nag moo ko yonent yi noonu la demee yonent bi avant muy ñëw mën nañ ne yonent yëpp seen lamp doon tàkk waaye bi yonent bi feeñee
seen lamp ñoom ñëpp a fay ci misaal yonent bi bi mu ñëwee yonent dootu fi amati yaakaar naa dégg nañ fi kii woote yonent naan yonent laa waaye ñooñu dañuy caaxaan rek waaye ginnaaw yonent bi yonent dootu fi am ñu bàyyi caaxaan yi ginnaaw yonent bi yonent dootu fi am lu la waaye wax rek lu ma yonent laa rek kooku dalay nax waaye ginnaaw yonent bi rek yonent bi dootu fi am bu ñëwee ñu ne wilaayatu xaasa comme kon nee nañ xatma nubuwati ginnaaw yonent bi yonent dootu fi am waaye tamit wilaaya xaasa ci misaal wilaaya gi Cheikh Ahmad Tidiane am dootul am ko amati Cheikh Ahmad Tidiane wilaaya gi mu yor nit dootu ko yorati mënoo am wilaaya ba ëpp Cheikh na Ahmad Tidiane wilaaya comme ci misaal ci xatma nubuwati rek bu ñëwaatee ci yaakaar naa loolu noonu rek day na sëkk ci lu nduroo yonent bi ak Cheikh na Tidiane boo amaatee beneen question booy dugal ci Cheikh na Tidiane ñu ngi lay diglu. macha allah xam naa foofu day daal di waa ci macha allah ci loolee lañu bëgg a dugg ngir it wax fa dëgg yàlla bu nu waxtaanee Cheikh doonu mën a waxtaanee charte tariqa bi léegi lan nga ñuy indil ci charte tariqa. charte tariqa bi am solo. nga xamante ni jamono jii nii yàqu na yàqu goo xamante ni mën naa ne kilifa yi wala doomi sëriñ si léegi amatuñ silsila bu wér ci leeral léegi nit ñi bëri na ci ñoo xamante ni sax jëlatuñ tarixa bi bay am lijaasa ba koy joxe léegi jamono changé na jamono yàq na yàq goo xamante ni bëri na kilifa yuy joxe tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane te amuñ ci benn lijaasa nga xamante ni dafa nekk lu seex bañ joxe tarixa bi te amoo lijaasa mën nañ ne boo ko defee yow bala ngay suulu ci suuf si da nga torox muy mbir mu doy waar te léegi nit ñi dañ koo ñeme léegi bëri na ñuy joxe tarixa bi te amuñ silsila bu wér te tarixa bi bu njëkk boo demee ci Sëñ Amar Tàññang bu lay jox tarixa bi dana la wax kan moo ma jox tarixa bi ginnaaw bu la waxee kan moo ma jox tarixa bi dana la wax ko ko jox tarixa bi kan moo ko jox dana waxaat kooku noonu ko jox ba ci Cheikh na Ahmad Tidiane bu njëkk suñu moññee noonu lañ daa joxee tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane waaye léegi loolu gars yi dafa tuñ ko da ngay ñëw rek ne tarixa bi laa jël léegi ñu ñaanal la nga dem sa yoon doo laaj silsila bi loolu dafa bokk ci tarixa bi boo koy jël da nga laaj silsila bi nu mu demee ba tax na tarixa bi buñ jëlee sartu kamaal yi mooy sart yi nga xamante ni dafa nekk sart yu mag ci tarixa bi sartu kamaal yi bi ci njëkk mooy mu xaddam day ragal yàlla mooy mu xaddam day ragal yàlla waaw mu xaddam day ragal yàlla mën nañ ne mu xaddam bu njëkk Maam Maodo sax nee nañ si waxi Maam Maodo nee nañ Maam Maodo bala mu daa joxe bala mu daa liyaasal da koy dugg listixaar ko listixaar la ba xam soog di la ko jox waaye léegi da ngay dem si nit neexal ko ba yëkkati benn 100 000 francs teg ko ci loxoom mu defal la këyit ña la am nga lijaasa mooy liñ la bëgg a xamal mooy bi si njëkk mooy mu xaddam bu ragal yàlla kooku noonu dafa war a nekk ba pare nga soog di am lijaasa la njëkk ñaareel bi ci saat tarixa bi ci saat kamaali mooy julli juróom léegi bëri na ñoo xamante ni nañ sol jàllaaba yor kurus gu rafet gu am juróomi seede leeral ba mu leer ne tarixa Cheikh Ahmad Tidiane la man koo gis rek xam ne ab tijaan la foo dem ne ab tijaan la loolu moo leen ci dugal ci tarixa bi waaye tijaan bu la ci kenn nax tijaan dëgg bu la ci kenn nax tijaan boo gis la yàllay santaane da ko war a jiital ci njëkk ci moom bala nekk naan day def leneen parce que lépp luñ la wax ci man rek xool ko ci diine ji nee na bu méngoog diine rek xam ne loolu nekkul la am kon mën nañ faa jàngatee ne kon ab jullit ci sart bu mooy sart ñaareel bi tarix ab tijaan day respecté julli juróom waaw bul ne tari fu dem ne wane sa mbubb ren ne man tijaan la yor naa kurus loolu tarix tijaan da ngay respecté jaamu yàlla bi ba ka ñetteel mooy bul ziyaare beneen wëlli waaw boobu tamit ziyaare beneen wëlli nekk na lu am solo xamante ni léegi nit ñi yemaleetuñ ko ak leen maanaam daal sëriñ bi leen jox tariixa bi ak yeneen sëriñ
lañ yemale waaw bi ko ñetteel mooy boo julli nga tari bismillahi rahmaani rahim ci saat tarixa bi ci saati kamaal yi boo julli bu aoudu billahi min asheytaani rajim bismillah da ngay wax parce que boo demee ci téere xam-xam yi lu ci mel ni laxdar yi wala asma yi boo demee dalay jàngal ne la ñaar yëpp boo demee danaan la wax ci ay ngir yu bëri ne la ngir bi bañ na ko ngir bi nee na dara nekku ci ngir bi nee na def ko yàqu ko waaye buñ ñëwee ci suñ tarixa muy tarixa Cheikh Ahmad Tidiane dañoo bëgg booy tari nga wax bismillahi rahmaani rahim léegi nag jamono changé na boo waxee ri mu naan dana war de man ne dem naa ci lax dara gisee ma ko noonu képp ku Tidiane te yow nga ne jël nga tarixa Cheikh Ahmad Tidiane boo julli bismillahi rahmaani rahim nga war a commencé mooy troisième sart bi sart kamaal yi waaw ñett yooyu noonu rek buñ la ko ci résumé lee dafa nekk yu am solo waaw ci sart yi macha allah di ko jaajëfal waat bu baax a baax moom sëriñ Ibrahima Mbacke Tandiang mu alhaaji Umar Tandiang mu sëriñ Umar Tandiang wax fa dëgg yàlla xalifa alhaaji Modou Tandiang moom Mame Mbacke Tandiang macha allah xam naa nag duñ tëj émission bi te nag waxtaanee wuñu Mame Mbacke kan mooy Mame Mbacke ak seen silaam ci tarixa bi nan la demee. laaj nga laaj ba am solo boo xamante ni danañ ci sawar tontu mën nañ ne buy defoon waxtaan yi ba mu àgg te waxuñ ci Mame Mbacke Tandiang am na solo waaye buñ defee ci Mame Mbacke Tandiang dana gën a amati solo Mame Mbacke Tandiang moom nekk góor yàlla gu mag mën nañ ne mbooleem góor yàlla guy dégg ci àdduna bi ci wala ci Sénégal loolu liggéey Mame Mbacke Tandiang liggéey na ko waaye pas-pas yi ak bëgg-bëgg yi ak jëm-jëm yi bokkul góor yàlla gi loom lay pas-pasam ak lay jëm-jëm ak lay bëgg-bëggam ak lay bëgg-bëgg Mame Mbacke Tandiang mën nañoo bokk nee la Mame Mbacke Tandiang góor yàlla goo fi gis lu mu jaamu yàlla Mame Mbacke Tandiang jaamu yàlla lu ko la ko raw wala mu jaamu yàlla lu mel ni moom waaw Mame Mbacke Tandiang nekk góor yàlla gu mag ni ma la ko waxee noonu buñ la waxtaanee mën nañ ne nekk na koo xamante ni mënuñu laa waxal léppam Mame Mbacke Tandiang baayam mi ngi tudd ku ñuy wax Paate Koor Tandiang yaayam mi ngi tudd ku ñuy wax Yaasin Mbacke loolu moo waral Mbacke gi loolu moo waral moom Mouhamad la tudd ñu naan ko maam alxaaji gi moom ku ne xam na da doon aji màkk Mbacke gi mi ngi jógee ci yaayam Tandiang gi mooy sant baayam moom Mame Mbacke Tandiang nag ginnaaw ba mu juddoo ci juddin wu sell ci islam moom mi ngi nekkoon fu ñuy wax caaren jama moom alxaaji Mbacke Tandiang jàngee na fa alquran jàng ko fa jàngin wu rafet moom alxaaji Mbacke Tandiang ginnaaw ba mu ko fa jàngee jàngin wu rafet jàng na fa lu ñuy wax fiq ba mu fa jàngee loolu noonu commencé woon na faa def ay kéemtaan bi mu fa commencé def ay kéemtaan ba nit ñi commencé faa waaru ci la quitté caaren commencé dem jaar na ci ay dëkk yu bëri waaye Mame Mbacke Tandiang mën nañ ne la fu mu mës a jaar fu nekk rek dana fa tuubal benn punkal wala ñaari punkal wala ñetti punkal bàyyi leen fa ñuy doxal Mame Mbacke Tandiang ginnaaw lool bi mu jigee caareen nee la jaar na ci ay dëkk yu bëri buñ la turalee benn dëkk muy Tiwaawan bokk na ci dëkk yu mu jaar ci Tiwaawan la bokk waaw bokk na ci dëkk yu mu jaar ci Tiwaawan la bokk logé na fa am na fa ay weer ci waxi mag ñi bi mu jaaree Tiwaawan am na fa ay weer boobu Tiwaawan Mame Maodo Malick ñëwagul Tiwaawan Mame Mbacke Tandiang boobu mi ngi Tiwaawan boo demee Tiwaawan boo xoolee ku fa xam nga laaj ko da nga fa dégg koñ bi ñuy wax kër alaaji da nga ko fa dégg boo laajtee kër alaaji lu ko waral ku ko xam dana la ko wax fa la nekkoon moom alxaaji Mbacke Tandiang moom alxaaji Mbacke Tandiang fa la newoon ci Tiwaawan yaakaar naa ci li mag ñi wax ne am na fa ay weer ginnaaw lool Mame Maodo Malick dafa nekkoon koo xamante ni day wër di jàngale moom école la woon dafa nekkoon koo xam ne day wër di jàngale dem ci dëkk bi jàngale fa am fa quelques jours jàllaat ci beneen dëkk am fa quelques jours jàllaat ci beneen dëkk noonu mu koy defee tombante na ak maam alxaaji Mbacke Tandiang bi muy nekk Tiwaawan fekk ko fa bi muy nekk Tiwaawan fekk ko fa ñoom ñaar jëflante yu bëri ci biir Tiwaawan ba Mame Mbacke Tandiang bi mu nee ba xam ne kii punkal la borom xam-xam la ci la fas yéene nag bàyyee ko Tiwaawan kite Tiwaawan moom dem yoonam nga xamante ni dégg nañ ci sëñ Omar Tandiang mu ne moom alxaaji Mbacke Tandiang jamono ji mu nekk ak moom alxaaji Malick Tiwaawan
bu masaa fekk moom alxaaji Malick Tiwaawan toog di jàngale bu ñëwee day summi dàll yi ñëw jox ko ñaari loxo pour lan pour ñene Tiwaawan xam ne kii maam alxaaji Malick mi punkal la ñut yàlla la gën koo jox cër bi ginnaaw lool maam Mbàkke Tànjang bàyyi ko Tiwaawan ne ko toogal fii nga jàngale ñoom ñaar sax dégg nañ ci sëñ Omar Tànjang ñoom ñaar moom alxaaji Mbàkke Tànjang dem màkk yi mujjee def moom alxaaji Malick ñoo ko ànd moom alxaaji Mbàkke Tànjang moo ko yóbbaale moom alxaaji Malick si dem màkka bi moom alxaaji Mbàkke Tànjang mujjee def dafa yóbbaale moom alxaaji Malick moom alxaaji Mbàkke Tànjang nag waxunuñ la mi ngi juddu 1840 mi ngi génn àdduna 1920 moom alxaaji Mbàkke Tànjang dund na 80 ans yaakaar naa ko moom Cheikh Tidiane duró nañ Cheikh Tidiane 80 ans la dund ci sëñ Babacar Yes xabu la ko tënk moom Mbàkke Tànjang dund na 80 ans moom Cheikh na Ahmed Tidiane dund na moom tamit 80 ans 1840 la judd ba 1920 moom Mbàkke Tànjang nag boo ñara jaar da daan jaar ci ay dëkk bu mu jaar nee na dafa tuubal ay nit yàlla buñ la bëggee limal ci nit yàlla yoonoon buñ la waxee dëkk bu ñuy wax cekkeen boo fa demee cekkeen boo laajtee maam Birane Della Seck danañ la wax kan mooy maam Birane Della Seck maam Birane Della Seck cedda la woon moom alxaaji Mbàkke Tànjang bi mu jaaree cekkeen tuubal na fa maam Birane Della Seck punkal la ci tariixa Cheikh na Ahmad Tidiane nga xamante ni moom punkal la ci buñ la limalaale tamit Jurbel yaakaar naa Jurbel boo laajee buur ya fa gën a mag buur ya fa ëppoon doole danañ limal ku ñuy wax Eli Manel Fall ñu bëri yaakaar nañ ne Eli Manel Fall Baye Fall la Eli Manel Fall Murid la Eli Manel Fall taaliba Cheikh la ci waa kër alxaaji maam Mbàkke Tànjang la bokk maam Mbàkke Tànjang moo ko fekk Jurbel Eli Manel Fall mi ngi nekkoon au pouvoir mi ngi nekkoon buur yi gën a mag ci buur yi ci Bawol moom Eli Manel Fall liy firnde gi boo demee Chechene ñu ngi ko suul ci buntu xawru maam alxaaji Mbàkke Tànjang moom Eli Manel Fall kon nañ ci xamee ne Eli Manel Fall taalibi alxaaji Mbàkke Tànjang la boo ñu demaatee tunu yox tunu la gaar maam Alassane Tenda Diagne moom tamit buur la woon moom solo na buur yi trop moom alxaaji Tenda Diagne moom tamit ku ñuy wax maam Mbàkke Tànjang moo ko tuubal moom tamit taalib moom alxaaji Mbàkke Tànjang la ak yeneen gaay yu bëri ci taalib moom alxaaji Mbàkke Tànjang la. léegi macha allah si ban silsila moo dox ci diggante ba Seydina Cheikh. loo am solo loo xamante ni sax mën naa ne ñu bëri dañ ko réeree parce que tund Jurbel dégg nañ fa benn waay muy wax nee na tariixa Cheikh na Ahmad Tidiane maam daal ku maam moo doo lijaasalut nee na yow sa tariixa ci Cheikh na Ahmad Tidiane wéru ci waa ji ñuy wax mi ngi nekk Bawol dama tudd turam nee na ku Cheikh Seydi Hadji Malick Sy lijaasalut nee na sa tariixa ci Cheikh na Ahmad Tidiane nee na wérul waaye kooku dafa xamul lu mu wax rek dafa xamul lu mu wax ba pare amul xam-xam ndaxte moom alxaaji Mbàkke Tànjang danañ la ko leeral ci lijaasaam bi moom ak Cheikh na Ahmad Tidiane moom alxaaji Mbàkke Tànjang ku ñuy wax Abdul Wahab Cheikh na Ahmad Tidiane moo jox Abdul Wahab tariixa bi lijaasaal ko Abdul Wahab moom noonu moo jox Muhammadul Arabi ku ne xam na ne Abdul Wahab ku ne xam na Muhammadul Arabi ku ne xam na ne Abdul Wahab moo lijaasaal Muhammadul Arabi moom noonu moo jox moom alxaaji Mbàkke Tànjang tariixa bi nga xamante ni dafa nekk silsila bu jige ñaar nit moo dox ci diggante ak Cheikh na Ahmad Tidiane moom maam Mbàkke Tànjang bokk na ci ñi nga xamante ni boo jëlee ci waa kër alxaaji Mbàkke Tànjang tariixa bi da nga nekk sa silsila ak Cheikh na Ahmad Tidiane dafa nekk lu ji kon kooku dafa xamul li mu wax waaw parce que boo xoolee suñu Amar Tànjang alxaaji mu Tànjang moo ko jox tariixa bi lijaasaal ko boo xoolee alxaaji mu Tànjang alxaaji Mbàkke Tànjang alxaaji Mbàkke Tànjang
Mouhamadul Arabi Mouhamadul Arabi Abdul Wahab Seex kon mën nañ ne boo jëlee ci Sëñ Amar Tandiang tarixa bi juróomi nit ñooy dox sa diggante ak Cheikh na Ahmad Tidiane mu nekk silsila bu jege. macha allah xam naa ni wax fa dëgg yàlla dootuñ leen tee ndax ñoo ngi ci mujjantal gi sëriñ bi kàddu gu mujj gi lan la. kàddu gu mujj gi mooy di ziyaaraat sama gaay yëpp di nuyuwaat waa Jurbel di wax ne gàmm gi ñëw na ñu nekk di ko waajal nag di si woo mboolem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah nga xamante ni dafa nekk bis bu am solo xamante ni bu ñu xëyee dinañ jàng ay kaamil ginnaaw lool dinañ def ay ñaan ay feddaaw berne yi ñëw ginnaaw lool danañ def cérémonie bu am solo ginnaaw lool bu ñu nee ba ca guddi ga danañ def ziyaara bi moom mën naa ne suba gi lay nekk ba guddi gi bu ñu nee ba ca guddi ga groupe bu moom alxaaji Mbacke Tandiang Serigne Diagne Nabi Serigne Thiam Rasoul ak sama gars yi ñoom Njaga Njaay ñoom ñëpp taxawu guddi ga macha allah ku ñuy wax oustaz Makhtar Sarr ak Sall ñoom ñoo koy waxtaanee bu ñu nee ba ca fajar ga sëñ Amar Tandiang dana ko tëj di si woo gaa yëpp di nuyu waa Jurbel yëpp di waxtu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci noonu dañ cey nuyu Al Paradise voiture moom nga xam ne wax fa dëgg yàlla Mame Mbacke Tandiang rek la yaakaar dañ koy nuyuwaale di nuyuwaale képp koo xam ne yaa nga bokk Jurbel ngir foofu suñu kër la yàgg nañ faa gàmmoo miin nañ ko lool macha allah dañuy foofu la ñuy wàccee suñu kàddu di leen jox dig daje beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alxaaji Mbacke Tandiang diine waaw am na fi cër Mbacke Yaasin ma ca seeseen leeral na njaare